télé unité de soins intensifs manam nak lañu mëna utiliser xaralé yu yéssi pour di mën di jangal mais également pour di mën di waxtaan ñom ak suñu natango yi nek Japon pour mëna xol dal di mëna discuter. Alors ci lolu projet bi ñaari patch la, ben patch bi formation la manam tagat suñuy praticiens yi fi pour ñuy waxtaan ak tamit sen praticiens yi nek Japon di xol ci ay étude de cas concret bu doon fofu la ni lañ leen di jëlé en charge mais bu dé fi aussi ni lañ leen vraiment wéccio xalaat bobu taxna suñu praticiens yokku ci mais taxna aussi praticiens yu Japon yi également yokku ci formé nañu ci lolu 12 médecins ba 14 benen bi ci téggu moy walu tek fi ay conteneur manam pour bu malade ñué nak lañ ko mëne jëlé en charge motax ñu tek fi conteneur yi mais conteneur yi danaka rek neeg la neeg bo xamné lepp mu ngi ci biir dañ ko malade bu ñué paré nañu pour jël ko da fay melni dal mu ngi won hôpital yeen gis ngeen ko dug ngeen fa légui mëno ragné ndax chambre yi wala leneen. Alors benen bi ci téggu moy également indi wuñu ay conteneur kessé mais dañu ilalé ay jumtukaay ay équipement ay moniteur ay lal ay échographe ay pousserin yoy yep mom mo wara duggu ci biir conteneur yoy mais également dañu am dispositif bo xamné da nga tok fi nga tok di surveiller maladie.